njàngum dawal. ubbite école. tey njël la seex yi Badu ak Mari yeewu ñu ngi waajal jàngi école ndax tey lay ubbi. seen yaay Astu moo leen jàppale ñu sangu ba set. démb la Badu dem watu ji. ayubés gi weesu la Mari yendu Sikilo kër tànta Nafi mu lettu ko ba mu rafet. seen papa Omar Ndaw moo leen di gunge ci école Waali Fata. mu ne leen nañu seetaat bu baax ndax seeni téere kaye ak jumtukaay mat nañu. Badu sol na tiset bu baxa bu rafet ak dàll yu weex. Maree ngi sol robbam bu taaru ànd ak ay dàll yu ñuul. mu ngi bég lool di muuñ. xale yi dinañu kontaan suñu gisee seen ay moroom. ci ëttu école bi. Faana ak Abdu ay xarit lañu. ñoo bokk koñ. suba gu jot ñooy ànd di jàngi. benn bés Faana réeral jaaroom ci ëttu école bi. fa mu doon fowe. ci waxtu dallu wi muy jeex ci suuf di ko seet. ci la Abdu egsee laaj ko. Faana lu tax ngay def sa loxo ci suuf si. sama jaaro moo wadd fii. sama yaay newoon na kenn du def sa loxo ci suuf si. dafa bari ay doomi jàngoro te dafay indi feebar. xamu ma ko woon. noona Abdu ni ko demal raxas sa loxo. dinaa wax sama yaay mu jëndal la jaaro yu rafet. ca ëllëg sa mu indil ko jaaro yu yàññ. Faana bég lool. kër maam Samba. tey kenn demul école. sama papa ne dañuy dem Sikilo seeti maam Samba. waay maam Samba mooy sama papay yaay. mu ngi dëkk ak Ayda Wilaan sama maam ju jigéen. sama tanta ak ñaari doomam. sama yaay dafa jël saak def ci gerte cere ak biteelu meew. danu koy yóbbul maam Samba. sama robb bu xonq bu gudd rafet lool laa sol. sama papa sol xaftaan bu wert. sama yaay sol ndobino bu xonq. binu eggee maam Samba dafa bég lool. mu jël ma teg ma ci wetam. may ma tàngal. man ak maas sama doomu tanta Nafi danu yendoo fo. binu sonnee ñu ñëw toog di noppalu. sama tanta Nafi maynu bisaab nu naan ba kontaan. kër maam Samba neex. déggal waajur. benn bés ginnaaw añ xale yi dañu doon fo ak Duudu seen doomu nijaay. papaam Asan yónni ko mu bañ. dafa bëggoon mu jëndali ko warga. Duudu ne tànkam dafay metti te fekk du woon dëgg. ca ëllëg sa jàngalekat ba madame Jallo di wax ci mbirum njaboot ci njàngum nekkin wu rafet. mu ne leen yaay ak papa dañuy def lépp ngir nun. tàmbalee ko bi nu nekkee tuut tànk. kenn mënuleena fay. li nu mën rekk mooy di leen déggal
di leen toppatoo. di Duudu déggee loolu muy wax ci xelam, madam wax na dëgg, kon dama wara déggal samay waajur te jox leen cër. bi mu ñibbisee muy def li ko ay waajuram di sant, seen xol seddaat lool ci moom. sama maam dafa tabe. danu sopp lool sunu maam Nogoy. moom moo jur sunu papa. dafay kaf di wax naan sama rakk ñoxor mooy jëkkëram, man maay wujjam. suba su ne bu nu yeewoo dafa nuy laaj ndax nelaw nanu bu baax. bunu sunu yaay dee soow dafa koy metti lool. sama yaay dafa ko naan moom dafay yàq sët. su déggee wax jooju dafay dem dugg ci néegam mer. bala nuy dem école danuy dem néegam tàggu ko mu maynu ku nekk 20, waaye du fàtte mukk nenu bu ngeen wàccee bu leen taxawaalu, na ngeen ñibbisi ci kër gi. dafa nuy faral di woo ci néegam bu guddi jotee nu ñëw mu nuy léebal ba nuy waaja nelaw nu dem tëri. waa kër Mari. Mari dafa dëkk ak papam Omar, yaayam Astu, seexam Badu ak rakkam Ñoxor, bàjjanam Aana, nijaayam Asan ak maamam Nogoy Njaay itam ci kër gi lañu dëkk. yenn saayi Mari dafay sonnal Badu, rawatina bu ñuy football ñoom ñaar. waajuri Mari ay royukaay lañu, dañu bëgg seeni doom, di leen toppatoo bu baax, te sax nag kër gi yépp dañoo déggoo, di dimbalante, bëggante. yaa Astu dafay toggal waa kër gi togg yu neex. bàjjen Aana moo koy dimbale. papa Omar, nijaay Asan, Mari ak Badu itam dinañu jàpp ci liggéey yi. li gëna neex Mari nag mooy njoganal yi. bàjjan Aana dafa leen di defaral fataaya walla beñe. papa Omar mooy attaaya. waa kër gi yépp dañuy dajaloo. su ngoonee maam Njaaya léebal leen. bésub ñakk. démb ci ngoon taskatu xibaar bi dafa yëgle ne dañuy ñakk xale yi suba ca dispensaire ba. waajur yépp a wara yóbbu seeni doom ñakki leen. ba nu yeewoo man ak sama seex Mari sangu nanu ba set. ànd nanu ak sama yaay ak sama papa. sama yaay boot na Ñoxor, nu jëm dispensaire ba. ñakk wi dafay aar ci tétanos. tétanos dafa bon ci xale. nit ñi bari woon nañu fa lool, xale yépp a tiitoon. bi ñu gisee ñakkkat yi, Ñoxor tiit lool di loxi, ubbi gëtam yépp. benn fajkat naan xale yi, bu leen tiit, lii du metti. léegi nag maa wara ñakku. sama yaay jóg téema, ñu jege ji taabal ji ñuy ñakke. ñakkkat bi jël sama loxo, ma gëmm samay gët. tuuti rekk la metti, mu ne ma jógal, jeex na.